leen wax nag ni ma bëgg leen wax ni man mi Ousmane Sonko démb laa jóge Ziguinchor bi ma demee dem naa ca sëg ya ziyaare sama wayjur ñaan tàggoo ba ma fa jógee dem naa seet sama yaay bi ma jur talal sama loxo ne ko ñaanal ma mu ñaanal ma jël sama avion yow li ma bëgg a wax foofu mooy man sama testament def naa ko ba pare dama bëgg ngeen déglu ko. déglu leen ma rek dinañ déggoo su ma waxee loolu bu leen ko déggee nenn ni déglu leen ma rek dinañ comprendre ante loolu tekkiwul ni dama dem jox sam bopp Macky Sall xam ngeen lu muy tekki mooy Macky Sall dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam su dee dafa bëgg a continuer bu dee dafa bëgg a wéyal lii xam nga lii ñu def nii mënatuñu cee am ci naqar ak ci lorange lu ëpp li ñu dund ci ñaari at yi moo tax ma ne su dee daf ko bëgg a continuer dinañ jël bakkanam wala mu jël suñu bakkan rek waaye am na loo xam ne mënul ne léegi nag ma wax leen ni dama leen wax sama bopp yéen nag laa bëgg a laaj yéen waxuma yéen ñi fi nekk rek de waaye sénégalais yépp laa wax xam ngeen place bii musul am lu toll nii ci ay nit Macky Sall mënu ko waaye dama de yéen ñi fi ne ak sénégalais foo mun ci nekk ci Sénégal ak suñu mbokk yi nekk ci diaspora yi est-ce que pare ngeen est-ce que pare ngeen daañu xeex de Rai bai mote, rai bai na malevo yo. Rai mote yo. Oh na levo, mama na malevo yo. Rai mote yo. Macky Sall lay waxal daañu xeex ak moom. bu dee gendarmerie ak police rek la yaakaar na préparé xam ni dina rey Sénégal yépp waaye daañu xeex ak moom parce que nag lu ëpp tuuru de noo mën a mën muñ yonent bi moom moo ñu gën ñun ñi ñépp yonent bi musul bëgg a xeex mësu koo bëgg waaye koo puus ba mu sës mu jóg jàmmaarloog yow loolu tax mu génne jaas yi dem xeex comme ñépp man de ñi nga xam ne fukki bakkan ak ñeent yi nga xam ne rot na ci mois de mars ñun gënuñu leen waruñ ñoo gën a gore te projet bi ñu gëmoon ba tax ñu génn buñ ko sàgganee ba Macky def li mu bëgg kon ñun dañoo gore di Macky Sall na xam ni dinañu xeex ak moom na dem jënd ay armes Israël na dem jënd ay armes Ukraine na def lu ko neex waaye su delluwul gannaaw dinañu xeex ak moom te nag bu leen ci déglu kenn ku leen naan
da ngeen violent wala da ngeen bëgg fitna parce que fitna bi kenn ko yor Sénégal mi ngi mooy Macky Sall est-ce que pare ngeen man maa leen wax lii bu dee pare ngeen te Macky Sall ne fi mu nekk lay nekk du yeggali mandaam 2024 du ko fi fekk may wax nag waa APR ngeen déglu ma bu baax waa APR li ngeen nekkee ci dëkk bi dina jeex de ndax ñun ñoo bokk dëkk fii koñ bii boo fi duggoon balaa koñ bi di jeex responsable APR mi ngi fi dëkk fi lan la ñu yabee ak lan ñuy fontooy parce que jàpp nañ ñoom ñoo yor nguur rek nañu xam ne bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc bu ñu yaakaaree ni ay ndaw Pastef ndaw opposition ndaw Yewwi Askan rek ñoo ciy ñàkk seen bakkan wala lañ ciy tëj kaso juum nañu de gàtt sa rek léegi gàtt sa gàtt sa rek bu leen neexee nañ ko tuddee appel à insurrection man Ousmane Sonko maa ko wax gàtt sa rek dootul demee noonu jeex na tag waa justice nag laay waxal magistrat yi nañu respecter peuple bi magistrat yi vous nous avez trop fait souffrir yéen a ñuy tëj ci lu dul dëgg yéen a ñuy persécuter ci lu dul dëgg bi ñu commencé politique ba léegi loraange sur loraange su ñu waxee ngeen ne respect de l'institution judiciaire waaye est-ce que institution judiciaire respecté nañu est-ce que suñu respecté woon lii dina am li ko waa ji waxee rek dossier bi warul woon génn section de recherche procureur Bassirou Gueye fen ci ay fen yu ko neex def ci lu ko neex juge Maham Diallo def ci lu ko neex foog ngeen ni ñun dinañ dem toog ay juge ñu tànn naan dañuy juger ñun magistrature ci réew mi ngeen dëkk ki leen di garantir ni mun na leen assurer sécurité kon danañu ut derrière chaque maison de magistrat derrière chaque famille de magistrat nañ fa teg une armée li ma wax nag tekkiwul ni magistrat yëpp noonu la ñu mel am na ci ñu ci def seen liggéey correctement waaye ñiy def lu dul yoon ba pare foog ni mun nañ ci mucc su réew mi tàkkee nañu xam ne dañuy nax seen bopp lii may wax nii moom lañu jàppee barki démb nit dof pourtant lii du menace lii araftu la wax leen ni nañu arrêté li ñuy def balaa muy trop tard parce que sénégalais yi sonn nañu ci lii dafa ñaaw ci réew mi sénégalais yëpp xam ne ñi ngi pexeel Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ni complot la mais ñoom nee nañu dañuy continuer soo waxee ñu ne force restera à la loi force restera au peuple sénégalais force restera au peuple sénégalais